Touba ca kanam murit bu nekk ñaari téeméer weer wu nekk. Aynu eau minérale naturelle source Touba Bogo. Épicerie Soxna Ñang si supermarché seen noflaay fii dey lépp loo bëgg am na fi xanaa nga bañ. Minan Déco waa kër Serigne Bassirou Mbacké décoré leen seeni kër ba mu yànj. salaatul lazi fi kull bizaarin wa fi safar amaani ala maahil ma'al mabsa wa safar. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant daal sunu yaakaari teeg ëllëg Seyxana Ahmad al Xadim radiallahu anhu wa nafaxana allahu bi barakaatihi. di ñaan yàlla alxalifatul aam li tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadinil Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke maamu ji tëdd ja. di leen siyaare baax a baax ci weeru tëdd yi ñu ne di weeru safar, di weer woo xam ne heure buñ ci duggee rek xel yépp dem ci sunu yaakaar ja Seyxana Ahmad al Xadim nga xam ne ci la doon sant boromam subhaanahu wa taala ci lim ko may te mayu ko kenn. ñu nekk ci weer woo xam ne buñ ci duggee di am ay jotaay yu ñuy amal fii ci Assalaamy TV ak Assalaamy FM muy 18 safar 18 kàngam, muy di nemmeeku kàngam yi àndoon ak Sëñ Tuubaa di leen waxtaane. tey nag ñu jël kenn ci kàngam ya di ko wax Cheikh Mouhamadinil Mamoun bi nga xam ne mooy taawu Maam Cheikh Anta. ñu ngi siyaare baax a baax Sëriñ Abou Mouhamad bi nga xam ne mooy ab xalifaam, waaye dem di siyaare baax a baax suñu buntu ca kër ga di Sëriñ Cheikh Anta Mbacké mu Sëriñ Modou Rokhaya. Sëriñ Modou Mamoun nag buñ ko waree waxtaane dañu koy laytaaye ci laytaay yu am solo. mooy Sëriñ Modou Mamoun moom léppam tànneef la. léppam tànneef la ci ñaari waajuram muy Cheikh Sidi El Mokhtar ak soxna Faati Buri Mbàkke, waaye tam tànneef la ci aw turam mooy Muhammadul Mamoun. ku ne xam na ne lu jiitu loolu dañ ko daan woowee Modou Cheikh, maanaam jël aw turam taf ci turu waajuram Maam Cheikh Anta. waaye turu Muhammadul Mamoun nag dañuy wax ne Serigne Touba ci boppam moo ko ko woowe, te itam loolu incha allah dañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. waaye itam Cheikh Mouhamadou Mamoun tànneef la ci dëkk bi mu feeñe te mooy Touba, ndax dañuy wax ne Touba gi nga xam ne ci la Sëñ Modou Mamoun feeñee ci jamono, wax nañ ne moo fi njëkk a feeñee jamono moo Sëriñ Baara ak soxna Mariama Kunta Mbàkke muy soxna Kunta Mbàkke mi nga xam ne moo Cheikh Mamadou Fadal ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. kon buñ xoolee ci ahlu Mbàkke ñi fi njëkk feeñ jamono fii ci Touba mooy Cheikh Mamadou Amin, Sëñ Modou Mamoun ak soxna Mariama Kunta Mbàkke. kon feeñ gi mu feeñe Touba loolu itam tànneef la ci. waaye itam feeñ gi mu feeñ lu jiitu Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi loolu itam tànneef la, ndax dañuy wax ne Sëñ Modou Mamoun bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi fekk na mu feeñ jamono. loolu itam lu am solo loo xam ne bokk na ci ay jagleem. waaye itam Sëriñ Modou Mamoun bokk ci ay li nga xam ne tànneef la ci mooy taqoo gi mu taqoo woon ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. kon day mel ni ci tënk bu gàtt rek loolu wane na ak tànneef goo xam ne Sëñ Modou Mamoun doon na ko ci diggam ak Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne suñu borom noonu dogal ci mbiram. Sëñ Modou Mamoun mooy taawu Maam Cheikh Anta,
maam Cheikh da ku ne xam na ne doom la ci Serigne Mor Anta Sali bi mu feeñee jamono ca Poroxaan ci 1866 mu tudde ko a Cheikh Sidi El Maxtar al Kuntiyu kon borom gaawaan moom yi mooy waajur wu góor wu sëñ Modou Mamoun waaye itam soxna Faati Buri Mbàkke mooy waajuru wu jigéenu sëñ Modou Mamoun soxna Faati Buri Mbàkke Ibrahima Kanni moo ko jur Ibrahima Kanni di doomi Ibrahima Awañang Ibrahima Awañang moo nekkoon ñaareelu doom ci maam Maaram Mbàkke ndax ku ne xam ne maam Maaram yàlla joxoon na ko fukki doom yu góor Ahmadou Farimata mi di taawam nga xam ne bi mu sañcee Mbàkke Bool wax nañ ne dëkkewu fa da ko sañc dellu Jolof daal fay dëkkal Ahmadou Farimata Mbàkke Ahmadou Farimata nii nag bi mu yilifee Mbàkke fanweeri at gannaaw bi mu faatoo Ibrahima Awañang moom moo ñëw yilif Mbàkke Ibrahima Awañang mi itam yilif na Mbàkke moom itam fanweeri at maa ngi denc fo itam ci Mbàkke Bawol moom mi mooy jur Ibrahima Kanni mu Ibrahima Awañang mu jur soxna Faati Buri Mbàkke waaye itam soxna Faati Mbàkke bintu soxna Faati Balla Suxra soxna Faati Balla Suxra moom itam soxna Faati Mbàkke waa bintu soxna Faati Balla Suxra soxna Faati Balla Suxra moom itam dooy maam Balla Aïcha la kon boo xoolee sëñ Muhammadul Maamun foo ko dàq rek da ngay gis ne dafay dajeeg waajuram bu tedd wa ci maam Maaram Mbàkke ndax dañuy wax ne sëñ Fall daan wax ne Maaram mooy sunum àddinaan ñun waa ahlu Mbàkke ndax yonent bi sallam daan wax ne képp kuy lim sunuy maam samay maam ba ak ci Maaram ci àddinaan boo ko jéggee la nga wax doon ko jàppee dëgg moo tax sëñ Fall wax naan suñ maam ñun ahlu Mbàkke ñu ngi koy yemale ci Maaram daal mooy sunu àddinaan kon bi mu feeñee jamono nag ba toll ci dal jàng wax nañu am njàngam moom sëñ Mamadou Maamoun jaar na ci Serigne Afiya ak Serigne Dam Abdourahman Lo mi nga xam ne taawi yoon wi ñi ëpp ci taawi yoon yi ñëpp moo leen jàngal tàmbalee ci sëñ Mourou Moussa waaye itam tàmbalee ci Cheikh Mamadou Fadal waaye itam la ko jiitu sax ndax dañoo Serigne Dam Serigne Mor Anta Salim moo ko doyloo woon ci alquran ba jëloon Serigne Afiya ak sëñ Gaawaan jox ko ngir mu jàngal leen waaye itam kon nga xam ne Serigne Afiya alquran ku ko mënoon la lool ba sëñ Tuubaa doyloo woon ko ci ba laa ko jiitaloo sax fee ci njaareem nga xam ne bi muy dem fee ca gànnaar sax nga xam ne dafa taamu woon ànd ak ñoo xam ne dañuy mën alquran am xam-xam ñam àndaloon ca yoonu njëkk wa ca dem gu njëkk ga Serigne Afiya mi ca la bokk kon alquranam mi ngi ko jaari ci ñaar yi moo tax si mudmaan ku nekkoon na ku mokkal alquran la woon mokkal goo xam ne dafa àndoon ak mokkal waaye itam seetle ko rafetle ko maanaam seetle ko rafetle ko maanaam man alquran ci man koo mokkal ko waaye itam man koo tajwid man koo tafsir alquran ku ne xam ne ku boole mokkal man koo tajwid man koo tafsir ku ne xam ne ko yow li nit ñi bëgg ci alxuraan lépp mën nga ko man ngoog moo ko mënoon sax moo tax ne ñu wax ne bi Sëñ Tuubaa nekkee gànnaar moom Cheikh Mamadou Mamoun Sëñ Tuubaa sasoon na ko bis bu yàlla sàkk mu di ko jàngal ñaar fukki isib ci alxuraan ci gannaaw timis loolu ku ne xam na ne Sëñ Mamadou Mamoun kon wane na ak mënoon alxuraanam ndax ku toll ni Sëñ Tuubaa nga xam ne alxuraan su boobu subhaanahu wa taala awrasukal kitaab laqantukal kitaab malaktukal kitaab nga xam ne moom kiimaan la woon ci alxuraan kiimaan goo xam ne kenn mënu koo natt kenn mënu koo xayma kon kenn mënu koo jaaxal ci alxuraan waaye jagle goo xam ne Sëñ Moodu man amoon na ko ci alxuraan moo tax wax nañ ne bi Sëñ Tuubaa nekkee gànnaar saa su ma saa julli timis da koy jàngal
ñaar fukki isib ci alxuraanu karim. waaye itam sëñ Modou Mamoun bi nga xamee ne am njàngam jeex na ba mu jaar fi mu war a jaar dafa jaar ak sëñ Tuubaa fi waajuram wa jaar dafa jaar ak sëñ Tuubaa fi waajuram wa jaar ndax ko ne xam ne ne sëñ Gaawaan sëñ Tuubaa moo ko yar moo ko tarbiya moo ko tasfiya moo ko tarxiya moo ko defal lépp. waaye itam noonu sëñ Tuubaa yare sëñ Gaawaan ci tarbiya ko ci taaliya ko boole ko defal ko lépp ba yee ko ci boromam. waaye itam sëñ Tuubaa foofu la jaar ak Cheikh Mouhamadul Mamoun ndax ko moo ko yar ba ni mu koy yeewee di ko diggalaat muy ñëw fii di sañcaat Daaru Salaam loolu sëñ Modou Mamoun sëñ Tuubaa moo ko defal. waaye itam sëñ Modou Mamoun nekkan koo xam ne ku sëñ Tuubaa wóolu woon la wóolu gi ko sëñ Tuubaa wóolu woon àggoon na ci bi sëñ Tuubaa nekkee gànnaar wax nañ ne gànnaar ku ne xam ne la fa nekkoon ci xeetu tar ci ñàkk lekk ak ci ñàkk naan maanaam lekk ga bariwutoon ndax jamono moo tolloon foofu ak itam fa nekkoon ci xat-xat ak jafe-jafe. waaye wax nañ ne sëñ Tuubaa la fa nekkoon ci ab dund sëñ Mouhamadou Mamoun la ko doon jox di ko gardeloo maanaam mu nekk koo xam ne mooy amee dund bi di ko wattu ak di ko sàmm. waaye li muy nekk gànnaar lépp li xiif bi di métti li muy tartar wax nañ ne wenn fepp sëñ Mouhamadou Mamoun mosu koo jël ci dund gi di ko jëfandikoo ngir damaa xiif ngir naaj lekk kenn gisuma. wax nañ ne bis sëñ Tuubaa sax moo ko xamal ne ko dund bi ma lay dénk moo ma xamal ne ma yow day jëfandikoo woo ci dara lu toll ni pepp suuf nga xam ne wax nañ ne turu Mouhamadul Mamoun nga xam ne mooy kunu wóolu ki loolu sëñ Tuubaa moo ko tuddee. te ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mouhamadul Mamoun bokk na ci ay turam demee ci xasida ak Muqaddamatul Xidma sëñ Tuubaa indi fa turu Mouhamadul Mamoun ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daf doon wane wóor gi mu wóoroon nekkoon ku dëggu ci liñ ko dénk nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko masaa dénk dara la nga ko dénk bu fekkee da nga koo def ci mbuus baa nga takk ko ci morso soo ñëwee dégg ko laaj na nga ko joxoon noonu la koy delloo ngir ak wóor nga xam ne al amin bañ ko koy tuddee booba mi ngi am ñaar fukki at ak juróom moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñàkk ko tuddee booba lislaam wàccegut kon turu al amin googu yi doon na loo xam ne itam sëñ Tuubaa moo ko woo itam sëriñ Mouhamadou al Mamoun. waaye itam sëñ Tuubaa nag yar ko yarit woo xam ne def na ci moom ak njàmbaar gi nga xam ne mën nañ ko ci tudd mooy ku ne xam na ne borom Gaawaan bi sëñ Tuubaa jógee ci dëkk bu tedd bii di Daaru Salaam dem sañ ci Tuubaa ku ne xam ne dafa jëloon dëkk bi ak la fa nekk lépp jëmm yaag lépp jox ko sëñ Gaawaan nekk fi ba nekk fi bi sëñ Tuubaa dem xam nga sëñ Tuubaa yàlla defoon na maanaam fépp foo xam ne fa la nekk li ëpp ci taalib yi fa la ñuy nekk ndax mënuñoo muñ jëmmam ju tedd yi ku ne xam ne comme bi mu demee Touba daanaka dañoo ànd ak moom nga xam ne Daaru Salaam toogoon na ab diir boo xam ne bi sëñ Tuubaa nekkee njaayam daanaka mën nañu wax ne dafa gentoon gent goo mu gent nag wax nañ ne sëñ Tuubaa moo jox ndigal sëñ Gaawaan ne ko sama dëkk ba war nga koo sancaat sëñ Gaawaan ne ko xanaa nga digal ko sa taw bi muy Cheikh Mamadou Mamoun ndax moom de bu ko sancee amaana du gentaat wax nañ ne ci atum 1917 la sëñ Modou Mamoun sancaat Daaru Salaam nga xam ne booba nekk gi sëñ Tuubaa nekk njaareem 1917 sëñ Tuubaa mi ngi woon njaareem te boo ko ne xam ne njaareem mooy capital mouridisme ndax fa la sëñ Tuubaa ne te sëñ Tuubaa fu mu nekk rek fa la lépp di nekk te booba njaareem xumb na njaareem neex na lépp daja fa te booba ñëw Daaru Salaam xawoon naa metti waaye dafa ànd ak gëm ànd ak dogu nungoo ñëw Daaru Salaam nga xam ne wax nañ ne bis bi maam Cheikh waxee ne dama bëggoon mu Amadul Mamoun sañcaat Daaru Salaam ana kan moo mën a dem nekk fa ak moom wax nañ ne ñëpp ca mbooloo ma kenn nanguwut yëkkati sa kàddu ne nangu maa dem wax nañ ne ku dul ku ñu wax Baye Ablaye sëñ Ablaye Fall ak sëñ Amor Ngom ñoom ñaar képp ñoo nungoo ñëw ànd ak sëñ Modou Mamoun mu sañcaat Daaru Salaam ci 1917 ànd ba muy ñëw mi ngi ànd ak ñaari jëmm yi ak itam soxna Roqaya Touré mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Modou Roqaya
nga xam ne booba soxna Assu Mbàkke mi waajuru sëñ Amidun ak sëñ Mbàkke Assu booba da koo bàyyi njaareem ànd ak soxna Roxaya Touré mi waajur si mu Roxaya andi ko fii ci Daaru Salaam nekkaat fi ba ni nga xam ne ñi la sëñ Gaawaan di ñëwaati Daaru Salaam ba ni mu fiy génnee àddina Daaru Salaam géntaatut ba sunu joonu yàlla tey loolu mi ngi amee ci liggéeyub Cheikh Mamadou Mamoun waaye itam sëñ Modou Mamoun doonoon koo xam ne nag ku amoon ak jagle la ci liggéey waaye itam ku amoon jagle la ci jariñ yoonu murit wala sax jariñ lislaam ndax dañuy wax ne daje bi nga xam ne amoon na ci ay jamono daje boo xam ne tarixa yi Sénégal yi yëpp ña fa ne ay kilifa ñëpp daje boobu mi ngi am woon ci Daaru Salaam ci kilifteefuk sëñ Modou Mamoun nga xam ne kër wax nañ ne kilifay tarixa yi yëpp daje nañ ci Daaru Salaam ngir waxtaanewaat bennook lislaam waxtaanewaat jàppalante goo xam ne wees na koo jàppalante waaye dem sëñ Modou Mamoun doon ku tàbbal loxoom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rawatina jumaa ju tëdd ji nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne mooy li Sëñ Tuubaa joxe woon ndigal ne bu ma fi nekkee ak bu ma fi nekkut na ngeen ko fonk te xam ne seen ngërëmal teg ëllëg ci la nekk sëñ Modou Mamoun wax nañ ne jumaa ji lim ci def ci alal kenn xamut nu mu toll wax nañ ne million bu taxaw buñ mën a teg bët ki ko njëkk a génne joxe ko addiya mooy Cheikh Mamadou Mamoun te booba yaakaar naa million bari na lool kon moom ab joxe ko addiya la woon waaye itam loolu dafa indiwaat ab xalaaqa bu dëgër ci digganteem ak njabootu ak Sëñ Tuubaa gi ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy taawu Sëñ Tuubaa njëkk na ab xalifa am ci kaw suuf yëkkati woon na doomam muy sëñ Modou Rokhaya ñu bàyyi sa lañ njort ne sëñ Modou Rokhaya ñi ngi ko tuddee sëñ Modou Moustapha waaye sëñ Modou Rokhaya ñi ngi ko tuddee sëriñ Ahmadul Muxtaar wax nañu sax Ahmadul Muxtaar mi ngi doom la ci soxna Xari Penda Fall mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi waaye itam alaaqa bu dëgër bi amoon seen diggante ba tax mu jël si mu roqe jox ko loolu dafa tax ñu bari yaakaar ne sax moom la ko tuddee nga xam ne wax nañu si mënu sa daan wax ne Daaru Salaam day jëmbat naa fa njëmbat lu dëgër loo xam ne kenn mënu koo sempi te kooku mooy Cheikh Mouhamadou Rokhaya kon te loolu dafa wane alaaqa bu dëgër bi amoon ci digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa noonu ngoy toppee ba ci Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Abdou Ahad Cheikh Abdou Khadir daana fa ñëw di Daaru Salaam di fa gane si waaye itam boo fa ñëwee da nga fekk ay jiil yu bari ci Daaru Salaam waaye itam njabootu Sëñ Tuubaa gépp nga xam ne amoon na ak ñoom alaaqa bu dëgër ba ci kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi muy soxna May Mbàkke al Kubra moo ko yoroon di waajuru sëriñ Amdi ak sëriñ Aboog soxna Maamant ak ñam ko bokkoon ñëpp kon daal si Modou Mamoun jàmbaar la woon joo xam ne ku mat a waxtaane la waaye itam ku mat a fàttali la xam naa xataay waxtu wi ak minute yu gàtt yi dañ ko doon tënk rek di ñaan yàlla fayal ñu ko ci barke Cheikh Ahmadou Khadim Rasoul yàggal fi sëñ Abo mi xalifaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu salaatu llasi fi kull bisaarin wa fi safar amaani ala maahil maal mabsa wa safar alhamdulillahi aljasiil an-ni'mati ala khuruji ma'i ayni rahmati Aynou eau minérale naturelle pure di bale ci Touba Bogo dëkkub Serigne Fallilou Mbacké Aynou bëtu ndox bu ànd ak yërmande mbokk yi waaw Aynou ndox mi set na Aynou ndox mi sell na ndox mi neex na lool du samay wax nag boroom xam-xam ya ko wax meññeenteef yi gën ci ndox am na ci Aynou mbokk yi liggéey bu mucc ay boroomi xam-xam ak boroomi man-man jumtukaay yu xarala waaw une usine de la dernière génération Aynou ndox mi neex na lool macha allah la ngay dàqee kéwél mu jëm àll dàqal mu jëm ci kër gi bépp xew-xew boo mën a am nga la jokkool ak waa Aynou ñu baaxee la ndox mi bàyyeekoo ci Touba Bogo Aynou am na bidon yi 1,5 am na bidon yi 0,5 am na 0,33 am na bidon yi 10 litres taamu leen Aynou taamu naa Aynou sama ndoxu màggal Aynou gën a sell gën a neex seen adresse ñu ngi fii ci Touba Ndamatu corniche su Serigne Modou Bousso ci guy gi jokkool ak ñoom ci 77 736 64 64 wala ci 33
895 48 27 taamu leen Aynu taamu naa Aynu sama ndoxu màggal Aynu gën a sell gën a neex Aynu macha allah. Après épicerie Soxna Ñang si nga xam ni moom ngeen taamu ngir jënd seen ay produits d'alimentation xam ngeen que di mu yow moo ngi fii si Touba Xayra si xàllu mag yu dëgmal jumaay Touba ji fi siège Touba sa kanam bi nekkoon waaye nag boo ko weesoo tuuti rek si lu matul téeméeri mètre daal di nga yegsi ci boutique seen noflaay dalal ak jàmm fii day lépp loo bëgg am na fi maa la ko wax. à l'occasion du grand magal de Touba boutique seen noflaay nii yéen daal seen jaaxle jeex na ndax bépp xeetu boisson rafraîchissante bu ngeen soxla ngir teral seen i gan si màggal gi fii ngeen koy amee ceeb ak diwlin yi gën a am qualité am nañ si quantité bu ngeen soxla ndox mu neex nag lépp lu ngeen si yittewoo moo xam en sachet ou bien en bouteille am nañ ci ba mu doy sëkk yéen daal bëgg leen rek am nañu itam ay xeeti meew yu neex a neex lait nourrissant pour petits et grands waaye nag mbokk yi bu leen fàtte suñu jus bi nga xam ne mooy Sajico notre boisson spéciale délicieuse et désaltérante dëgg-dëgg boutique bi daal li fi nekk lépp neexul wax da ngeen di fexe doxantu ba yegg si gisal seen bopp Touba 28 en face kër Serigne Mourtala Mbacke Fallilou waaw yegg si nga am nañu boutique sa rond-point Ndindi am nañu boutique itam si Corniche Aliya am nañu boutique itam ci Mbacke si station Shell bi jëlal 77 323 69 75 ou le 78 464 81 61 ou le 77 443 58 31 épicerie Soxna Ñang si mooy ànd ak i bànqaasam di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam. dégg leen ma seeni nopp ma wax leen li jeexal seenu jaaxle ci mbirum décoration képp ku ci bëggati lu baax seetal ñi baax xam lu baax tey dox ci mbaax mu di waa Minane Déco Abdoulaye Dieng Jili ñooy waa kër Serigne Bassirou Mbacké waa Minane Déco ñooy ndaanaanal décoration seeni marchandise wóor na rafet na xew na ci jamono te it xéewale na seeni moquette benn la ci réew mi moquette métrage genre bu ngeen ci bëgg ak dimension bu ngeen ci soxla moquette sàppe ngir jumaa yi ak jàkka yi ay rideau simple wala rideau royal di rideau yi dem ci saali kilifa yi ay triangle moo xam couleur doré la wala couleur argentin ay triangle fer forgé lu ngeen mus a gis ba ci ay porte rideau ay darabi coton ngir seeni lal simple wala seen double lee ay lit forgé matelas yi nag bu ngeen fa demee xam ne fa la lu baax yam ay matelas orthopédique ay matelas ressort genre ak dimension bu ngeen ci bëgg am nañu ay ngegenaay orthopédique ngegenaay yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom njëg yu wuute qualité yu wuute ay chaise plastique wala chaise ngir seeni cérémonie ay ventilateur ay pose-pied ngir seeni nekk seeni salon wala seeni salle de bain ay vélo ngir xale yi waa Minane Déco seeni tapis benn la ci réew mi ay tapis iranien wala tapis turki nangoo rafet nangoo yàgg te neex a nettoyer bu ngeen bëggee dégg-dëgg daal moo di Minane Déco moo yanjal seen kër yanjal seen dëkkuwaay yanjal seen àdduna Minane Déco ci xéewal yi ñu leen andi bokk na ci boo fa jëndee matelas wala moquette ñu may la benn peeru ngegenaay Minane Déco Abdoulaye Dieng Jili ñoo nga ci Touba 28 ci kër Serigne Cheikhna Diouf Lambaye jàkkaarloo ak banque BICIS bi si numéro téléphone 77 642 32 36 76 731 60 50 wala 70 722 60 50 Minane Déco ñooy ñaanal Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké moo yàgg fi te ànd ak wér ak mboolem jullit yi. waa Touba dañ ma laaj ni fan la ñu mën a amee ay matériel de conditionnement alimentaire si grand magal de Touba bi la ñu dëgmal ma ne leen mu yéen xanaa xamoo leen seen boutique Touba Taïba mu ngi marché Ocass de ci centre commercial Massamba Dieng si yoonu syndicat bi kon fii la moo yow yegg si nga da ngeen bëggoon ay barquette alimentaire jetable nga xam ne da nga ciy def say bernde mu tubaabe ba dee wala sax ngeen bëgg ay gobelet plastique wala ay film d'emballage am nañu également ay sacs en plastique de différentes tailles et couleurs am nañu itam ay serviettes en papier et des nappes jetables am nañu ay bouteilles en plastique taille ak forme bu ngeen ci soxla am nañ ko nga xam ne dañ ci def sa ay jus de fruits berndel say gan ba mu baax ci màggal gi am nañu ay tasses à jeter am nañu également ay fourchettes et des cuillères à jeter dëgg-dëgg daal mbokk yi seen boutique Touba Taïba dañ ñëw rek ngir yombal seeni bernde ci màggal gi ñoo ngi Touba marché Ocass ci centre commercial Massamba Dieng ci yoonu syndicat bi jox ma jëlal 77 509 84 21 ou le 70 848 66 03 boutique Touba Taïba Sylla et frères l'essentiel de l'emballage au cœur de votre boutique.